alhamdulillah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah sallallahu alayhi wa sallam bokk ci yàlla adduna bi daa am ay bëccëg am ay guddi ñu ngi dund subhanallah ay guddi ñu ngi jàll ay guddi yu bari jàll nañ ay bëccëg yu bari jàll nañ nu yooyu di jàllee yow it noonu ngay jàllee ba jékki-jékki mu jeex subhanallah moo tax ku nekk ci ñun lu ko war mooy sa dund nga joxaat sens mooy sa dund fan nga nekkoon avant fan lañ ñëwoon avant fii ñu nekk fii lan lañ fiy wut waaye buñ fi jógee fuñ jëm fa ñu jëm lan lañ fay fekk te ñaari kër kese moo am mooy aljanna yàlla nañu yàlla boole ñun ñëpp min ahlil janna amin ya rab wala safara yàlla nañu yàlla musal ci safara tey ku nekk na xoolaat boppam laaj boppam waaye moom mooy retrouver ay réponses yoo xamante ni ñooy tax mu avancer lan moom mooy sa priorité ci kaw suuf kii amaana liggéey la xëy wàcc jeex na baax na xëy wàcc di liggéey kii amaana sport la kii amaana politique la kii amaana lii ak léeg lii la mais loo ci mën a nekk bul fàtte mooy li jiitu mooy li tax yàlla bind la yàlla ne wa ma xalaqtul jinna wal insa illa liya'budun yàlla ne na binduma jinne ak nit lu dul ñu jaamu ma kon jaamul yàlla moo xam yaa ngi ci politique bi bul fàtte yàlla moo xam yaa ngi ci sport bi bul fàtte yàlla moo xam yaa ngi fi ngay liggéey bul fàtte yàlla waxtu julli jox ko borom bi subhanahu wa taala nga joxe ku mu waree sa digganteeg jaamu yàlla yi bul tooñ kenn bul lekk àqu kenn allahu akbar dundal subhanallah xam ni yaa ngi dund waaye léegi adduna bi léegi mu jeex kenn amul garantie ci kaw suuf subhanallah kon recentré waat encore recadré waat encore say priorité yi bari nañ mais jëlal bi ci jiitu nga teg ko moom mooy d'abord sa diggante ak sa borom li tax yàlla bind la mooy nga jaamu ko doo ko bokkaaleeg dara doo dem ci njabarkat doo dem ci seetkat doo dem ci gisaanekat doo dem ci sandikatu petaaw ndax ku dem ci ñooñu yàlla mere na la rëbb yàlla wàcc na ci kaw sa kaw boo jullee 40 jours yàlla bëggul te buñ la waxee nga gëm génn nga ci lislaam maa ngi lay fàttali ñaari mbir yoo xam ne boo koy xalaat dina tax nga delluwaat tegwaat ci yoon bi boo ne woon ci caaxaan di nga dellu gaaw boo doon lekk lu xaraam di nga ko arrêté boo doon perdre temps di nga ci bàyyi xel mooy ñaari mbir bi ci njëkk moom mooy bés bi ngay mujj ci kaw suuf le jour on na dañ naan jeex na yow pare nga ci àdduna subhanallah nga tiim sa alal mënatoo ci dara nga tiim say business mënatoo ci dara waaye lu ci gën a triste nga tiim sa njaboot mënatoo ci dara fii ngay bàyyi say doom fii ngay bàyyi sa xarit yi fii ngay bàyyi sa mbokk yi fii ngay bàyyi sa deret nga nar a dem loolu mooy bu ci njëkk fàttalikul subhanallah ñaareel bi mooy guddi gooy njëkk a passé sa biir bàmmeel allahu akbar nan la guddi googu di mel mbokk sama guddi goo xam ne gunge nañ la ci almeer yi gas nañ ba mu xóot suul nañ dugal la ñëpp dellu nañ bàyyi la fa guddi gooy njëkk a passé sa biir bàmmeel allahu akbar ana ñi nga yoreloon àq subhanallah ana julli yi nga daan tardé ana caaxaan yi nga newoon ana fecceg woo yi nga ne fecceg way yi nga newoon ana bokkaale yi nga newoon ana ñi la daan may fit yàlla mi nga fàtte woon tey moom nga des ak moom foofu subhanahu wa taala kon nañu fàttaliku ñaari mooy bés bi ngay mujjee génn ci kaw suuf waaye bés mooy guddi gu njëkk sa biir bàmmeel ndax lan nga mën a recentré waat say priorité xam ni priorité yi bari nañ waaye bi ci jiitu te mooy base bi la mooy sa diggante ak sa borom na set nga jaamu yàlla ni mu waree nga topp yonent bi Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam jaamu yàlla ni ko yonent bi jàngalee sallallahu alayhi wa sallam jaamu yàlla ni ko saxaaba yi déggee woon waaye nga ngoy ci ba bés bi ngay dajeek borom bi subhanahu wa taala wala tamutunna illa wa antum muslimun yàlla na yàlla yërëm ñu def ñu dëgg-dëgg jullit jéggal ñu suñuy bàkkaar yàlla suturaal ñu zahiran wa batinan allahumma amin ya rabbal alamin